falum premier ministre Amadou Ba am na ci jamono bi nga xam ne ay coow bari na lool ci langum politique bi fii ci réew mi di leen fàttali ne premier ministre bu yees bi nekkoon na fi ministre des finances ci atum 2013 ba atum 2019 nekkoon na fi tamit ministre des affaires étrangères diggante 2019 ba 2020 laaj bi samp mooy askanu Mbour lan la ñuy xaar ci gouvernement bu yees bi ñu déglu leen. bu dëkk Mbour li ñu xaar ci gouvernement bu bees bi rawatina premier ministre bi bëri na à savoir ay orientation yoo xamante ni dañ ko def pour la ville de Mbour relier ko ak monsieur le maire bi nga xamante ne moom moo falu bu yàggul dara muy Cheikh Issa Sall bon gis nañ ne am na ci loo xam ne diggoon nañu ko. ci ay affaire infrastructure comme la route qui mène vers l'hôpital muy commencé di ko taxawal loolu loo xamante ne ni population bu Mbour vraiment comme boo xoolee affaire de santé temps yi dafa nekk ci ay problèmes yu bëri rawatina ay accès pour nga dem ci structure sanitaire yi mu ñu defaral loolu noonu loolu lu ñu rafetlu la. Gouvernement bi wala li ñu xaar ci premier ministre bi bon moi je saurais pas te dire parce que bon. En fait dama gis ne maanaam comme dañuy wax tout le temps que ne état c'est une continuité ñoo xamante ne ils ont fait déjà 10 ans ici sans pour autant que ne lépp lu ñu leen déggoo ci soxla maanaam il n'arrive pas à le résoudre góob ne que en 15 mois yi leen des wala fait demee noonu bon premier ministre bi il peut faire grand chose ci li nga xamante ne mooy suñuy attente quoi en fait. Seck Ndiaye dañu xamal ni ay stratégie yees la ñuy xaar ci ki nga xam ne mooy premier ministre de Amadou Ba. mais am na ci yenn orientation yoo xamante ne à travers le premier ministre ñu ngi koy xaar ci moom ci personne bi nga xamante ne nii bon vraiment moo habilité pour gën a doxal ay mbiru infrastructure ci goxu Mbour muy ki ma tudd léegi muy Cheikh Issa Sall le nouveau maire de Mbour. am na ci yeneen yoo xamante ne avant moo falu tamit bon doon nañu ko wax mais loolu bon mën na ñu ngi toog di xaar tamit mën na xaar ba léegi parce que day doog a falu mais d'ici peu de temps war nañ commencer di gis loolu parce que le temps presse amatul lenn loo xamante ne ñu bon mën nañ ko xaar parce que li leen dese bariwul mën nañ ne 15 mois moo fi des bon pour régime bi fi nekk voilà quoi. si li des ci 2024 bi que le gouvernement de combat et de kii bi ni mën na ci def quelque chose déjà ñu ngi wax ne maanaam ils ont voté 15 lois démb xaw ma barki démb on attend les applications pour voir noonu tamit nee na yóbbu nañ 1000 jeunes aussi tamit pour accompagner ces mesures là on attend de voir tout ça. di yaakaar ne ak fukk ak juróomi mesures yi nga xam ne nguurum Sénégal jël na ko ci situation Sénégal bi fi mu toll nii dina ci andi ay saafara.